salli wa sallim fi bay lay amul maas njooloo yaay mbirum diine xalal nga nu yoon leeral nga mbirum diine bay lay amul maas njooloo yaay mbirum diine xalal nga nu yoon leeral nga mbirum diine bay lay amul maas njooloo yaay mbirum diine xalal nga nu yoon leeral nga mbirum diine xalal nga nu yoon leeral nga mbirum diine bay lay amul maas njooloo yaay borom diine xalal nga nu yoon leeral nga mbirum diine bay lay amul maas njooloo yaay borom diine xalal nga nu yoon leeral nga mbirum diine yéen gëm ñi kay leen ñu waxtaan fii si kër Baay Libaas yéen gëm ñi kay leen ñu waxtaan fii si kër Baay Libaas yéen gëm ñi kay leen ñu waxtaan fii si kër Baay Libaas yéen gëm ñi kay leen ñu waxtaan fii si kër Baay Libaas xalal nga nu yoon leeral nga mbirum diine bay lay amul maas njooloo yaay borom diine xalal nga nu yoon leeral nga mbirum diine bay lay amul maas njooloo yaay borom diine xalal nga nu yoon leeral nga mbirum diine bay lay amul maas njooloo yaay borom diine xalal nga nu yoon leeral nga mbirum diine الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما عونك يا معين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما عونك يا معين وبك نستعين آمين barke borom Touba asalaamualeykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar te di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ñoo ngi nuyu ak a ziyaar Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko noonee lañuy ziyaare suñu xalifa bu tedd bii di sëriñ Mouhamadul Lamine Laye Makhtar di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak ahlu bayti rasul kon dañuy daldi fas yéene ñëw ak yéen ci lenn ci ay marsiyaalu Seydina Limaamu alayhi salaam Baay Laay amul maas njool yaay boroom diine xàllal nga nu yoon leeral nga ngirum diine yéen gëm yi kaay leen nu waxtaan fii ci kañ Baay Libaas moo feeñ ci soodaan te noo nàmpoon wolof min ko lool ji wax araamul ci laay kañ seydi soodaan Baay Laaya leen yay ci téere yàlla buur bi nu moom xam-xam ba nekkoon ca Mahfuus moo ko saytu woo leen waar leen nu gàntu gëm yay sellal bëril waan bu leen wutal Baay Laay maas nde bonte mu ñaaw yonent akub sëriñ duñu benn ba di maas njiin jàngul bindul dajalewuli téere di ci seet yàllaa ko yónni muy woote diine lislaam Baay Laay neewul baa siin mimara ak liif laam jaaxal na waliyu waxu maak fooro ya juy waare dogon kon ak réer ngeen jébbal ko lislaam maam aadama tiim ñamu fekkoon bëtën balaa woor malaaka yey sujjóot ngir leeru yonent gasa moom
laay laay laalaahu jamoo xotti gémmiñ gareer ya saawaan yooyay junjuñ rëy na dañu koy woy ba diiwaan xam naa ci say jikko ñetti téeméer dadul jeex am nga kiraama sak mbaax rëy na kulim juum rafet jikko muñ gu yaa xam-xam bu dul jeex yaatu taaru tabe maandu am diine amuk leer baylaay ba muy waaja feeñ biddéew la àndal bu leer way réer ya naan biddéewub laar waaye gëm ya naan biddéewub leer loolu biir na leen say dey nooru lislaam baylaay dafa feeñ samp rayi jullit waar leen bu ngeen gëmoon jëfu bur yàlla du ngeen jaaxle yonent dafa woote ngeen gàntu bu leen naagu baylaay nag feeñ ne yàlla ma yónni ci yéen yàlla ma yónni te yàlla nee na ngeen tuubaa yéen mboolem nit ak jinne kay leen xancu lislaam suñu buur lañuy woy di tagg yonent bi alayhi salaam baylaaya woote lislaam gëm leen ko man wóolu naa yaakaar ku kañ seydi am nag may fa diwaanoo yaa naawe woon makka yanu leer yaak sunuy ruu ba ngay cëppeelu ngor riir wa degtu rilwaan ku gëm nu gëm ku bañ duñu tàggoo ba diiwaan njool ma cëppeelu biir Yoof leeram ga dem Kàmbareen janeer ba dem beyti maamuur saalixiina ya teew ña gëm fa Ndar wóolu waalo gëm te kontaan ñooñam ya wër di ko sàbbaa bañ yaa nga naa deetawaay wax leen ci waa ji balaa siw sànku nañ dem ca buur Pikin dañoo jeex maam jaawoote woon diine ngëlëm dafa rëy te réer metti ma di jooy ku doon siyaar nabi yaaram baa nga biir jàmmalaay ku daan bége Seydi Isaa war ngaa ñëw tuuboo yàlla la tànnoon ci biir yonent yi def la ngay njiit yaa moom juróom-ñaari diiwaan xaw su màndi ngay leer deful wëjëg ne yow yaa leen mën fa diiwaan ba baay demee taaxi béer tuut kon kiraamam ya feeñ dëndug nawet jib na noor boobee ba tey kenn du laal baylaay keroog ñay wu weex tiital na waa béer sëriñ bi daa mawu dugg xëlwa di seeti baylaay sëriñ bi daa mawu dugg xëlwa di seeti baylaay ba tub ki ñaan daan na mbéppem ba borom réer man dey dama yéem ñu ko weddi te muy moom bu leen werante biib taal yónnente ko taal ku ci xamul te di xam-xam lu bañ a laaj yelloonte ngay kañ baa fore ya bañ a réer lëndëm nga sànk la doo seerooti ridwaan fekke woon ba ngay woote xam ni yaay ki fi gën xërëm yu rëy ya ca biir Yoof xàmm yàgg ña koy muur semmal nga leen ba ñuy jaamu yàlla kenn dootu yow yonent bi yaay mbër mi xàlloon yoonu lislaam xam-xam lu muy jariñ lu mooy jëfe ko digal ko saw gaay